ay ca xam naa bu ngeen déggee son bi di wàcc noonu ci suuf ngeen gis ma fii ma taxaw gis table bu yanji bi xam ni maa ngi ci Fina Fashion madame Diaw Nafi Diallo ngeen dégg benn son bu daw ba ci yàgg mu taxaw inauguré salon lay def du inauguré la ñuy wax wala inauguration bu ngeen ko gisee rek foofu la day inauguré tey salon moom ma ñëw nag ak li may fësal ko ndax nee naa leen Dirianke première catégorie Dirianke te lu bayax ci réew mi moo ko fi def muy salon bu bees tàq bu nu dajji ci paquet xale yi di ko wër mooy def sava yu baax yi ñëwaat naa ak ki ngeen namm du ma leen ko wax damay bàyyi rek ngeen gisa ko seen bopp topp leen ma ñu dem ci madame Diaw Nafi Diallo ak Fina Fashion du ay foo nuy naa la sétanique baax na ni nga ma teer waa gis nga macha allah daju baaxu ci defar gi dégg loolu ak sa petit teg waa gis nga non jonga ma da koy nuru def simple rek du ay foo du ay mbilim bàcc ci loo nekk ay te tey ñu fekk la fii ngay inauguré sa salon ñu gis la ngay defaral kii ma fekk ko fi nag muy koo xam ne miin naa ko guy miin na mbalka ah Mounass mi sa relation ak Mounass ba mu war a ñëw fii yii yàgg na kii sama xarit la sama doom ndey la sama lépp la dañoo yàgg ànd du tey ma wax ko bis bi rek mu ñëw teew fi waa def ñëw seet si ma rek seet si waale salon bi waaw ma tegal ko Mireille waaw Mireille lañ ko defal rouge xam nga rouge dafa xew ci jamono waaw ma tegal ko Mireille bu gudd waaw def maquillage bu simple rek simple Mounass sa périg rafet na merci Daara ban yëg-yëg nga am waaw kontaan rek xol bu sedd guy sax wax dëgg yàlla ndax Nafi de daa baax sama relation moom ëpp na 10 ans daanaka waaw baax na bëgg na nit yaatu na tabe na barke yonent bi bëgg na it mbokk waaw ku baax la macha allah waaw. ayca kii tamit ma gis nga defaral ko lu rafet moom élève la wala dafa ñëw defar aussi moom coiffeur moom coiffeur moom fii la nekk kii mooy Mariama fay nañ la Daara li nga def jàpp na la de merci beaucoup bàyyi nga ci sa bopp rek bu baax li nga ne yaa ngi toog nga ma dégg yëg naa ko ayca fii daal ak Fina Fashion tout est possible nanu daagu nii kii moom day jug taxaw waaw parce que ni ma koy séenee nii maquillage am dafa fashion man damaa bëgg lu fashion man j'aime ça ay xeeti couleur am yu jonga ma ci loo ne maa ngi nii rek Daaru yaa ngi si jàmm maa ngi si jàmm alhamdulilah non non liggéey ma fi cliente la waaw mais yàgg nga fee defaroo Fina Fashion de sama xarit la may cliente di fidèle cliente nag bu mu ubbee ba léegi maag moom dara ñaaw ci wax dëgg fa yàlla te yaa ngi ci yëg sa bopp bu baax a baax a baax waa lii frontal la ma xaajil ko rek sandil ko côté bi xam nga comme jongoma bu ndaw la waaw original moom fii la am amul feneen fu dul fii keneen ku la jaay kii la jaay synthétique waaw fii lañ original 100% maa ko garanti waa gis nga waaw kanam bu nekk dafa am greffage am xam nga ak niñ koy tegee ndax mën nga indi sa comme sama genre kanam bi rek nga dégager leen noonu parfois du leen jàpp il faut ñu def salañ yeeg yooyu xam nga ku mel ne madame Diallo moom lii moo koy jàpp ku mel ne yow il faut ñu lay wàcceel kanam bi mu ngi noonu nag chéri kaay yow tamit sa yëf xale yi dañoo bëgg yi xale yi dañoo bëgg yi di daa xew ci jamono man damaa xool ma xam ne xaleel la ma ne ko kaay ma defal la yëfu xaleel lu xew ci jamono waa dégager ko rek sandil ko ay mèche noonu jeex na tàkk loolu de laa ko defal nii du ay fo dégg naa ngay sango mais faw may dalal fan laay toog fu ma toog baax man daal sama kër laa ñëw rek naa sànnee ko waaw defal la sax ay ca mu ngi noonu nu ma neex laay def damay lal samay basañ waaw macha allah ndaxte nee naa la kanam mooy nit te kanam gema ak yéer xam naa ni client yi fii ñëw moom ñu ngi fi yëg seen bopp ay ca mbokk li may fësal gannaaw ba ma leen nuyoo dalal leen daal di leen wan li ngeen xam ni moom la Fina Fashion di liggéey dama jàkkaarloog nag moom ma naar yaa ngi faaw mu wax ma ay détails faaw ma laaj ko xam ngeen damaa sob damay dugg ci garde mu wax ma ndax gis ngeen li ma gis ci sama kanam lépp a jonga ma boo xoolee sama gannaaw nii li caméraman yi naan arrière plan bi xool leen sama arrière plan lii ëpp na nuy naa la fay naa la Daaro waaw maa ngi nuyu waa mbokk Leuz TV maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay waaw tey ban yëg-yëg nga am il faut nga expliquer ñu ndax salon bi démb la juddu ñu war ko ngénte tey wala dafa juddu bu yàgg tey client yi bari bëgg ko nga bëgg leen koo ngénteel gën a fësal li ngay def wala nan la demee waaw Daaro salon bi ubbi na ba mu defee at presque 1 an la ubbi mais ba léegi nag maa ngi ci doon nekk di xaar tey suba ëllëg ngoon mais tey la ko yàlla tudd tey la yàlla tudd inauguration bi ma ànd ceeg samay xarit yu baax nag ñu ne ma nag il faut nga def ko nag waaw muy tey nga préparation bi waajal xew moom dafa yomb nu mu tuuti day metti mais nag ñi la ko jaral mooy say cliente parce que ku nekk sa nawle mooy sa gaynde ban relation nga am ak say cliente ñi fi ñëw di defar waaw samay relation ak samay cliente ma macha allah am naa ay clientes yi neex a defar yu nga xam ne lu ma leen proposé rek dañ koy nangu waaw moom daal samay cliente daal zéro faute. mën nga ñu wax prix yi fu muy jógee da nga koy jëndee fii wala dégg naa des fois nga tukki bu ndaw waaye nag sa lépp sutura la daal di ñëwaat indil ñu expliqué.
waaw mais li ci ëpp nag fii lañ koy defaree moom waaw sama xale yi ñooy ñëw perruque yi. secret bi ba perruque boo defar mu fashion gis nga ko nii perruque boo defar day rafet day am qualité dangay teg ba doyal lan mooy secret. bëgg liggéey rek bëgg liggéey bi rek ànd ak xale yi bëgg liggéey bi ba nga xam ne buñ ciy def benn bu ñu yor rek benn perruque bu ñuy ñëw rek dinañ ci dem à fond waaw résultat la ñuy bëgg ba buñ ko tegee cliente bi dañuy bëgg mu gis ci boppam loolu rek mooy. métier bi loo jàng la wala loo bëggoon la passion la ci yow nan la demee. waaw métier bi nag bi ma bàyyee jàng sama yaay bi ma laajee loo bëgg dama ko ne damay def salon yàgguma ci noonu mais sama passion la dama ko mës a bëgg ay affaire de salon et tout loolu moo tax. ko fooyee bi nga nekkee xale. bëriwul xanaa damaa dem ba jëm mag rek commencé ko fooyee rek affaire bi neex. daan léttantu moom man moom avant théâtre bi dama daan léttantu ay bopp 1250 bopp 1500 ba nii damaa mën a ko affaire laay laa jël ma. kon dootoo ko defee kon maa ngi fii man fu ma dem sax dama fay liggéey dootuma ñibbi man fii lay resté moom fii ñëw fi di demaat loolu moom beneen affaire la ana monsieur bi loo koy wax xam naa ni moo la jàppale parce que nag doolay jigéen góor la te doolay sa xaraay looy wax monsieur. monsieur moom defe naa ne su may wax ci moom duñ fi jóg keroog nee naa dootuma ko ñaanal ndax ñaan bu bari day sonal borom waa ndax gannaaw yàlla ak yonent bi ak samay ñaari waajur lii moom la jàpp na te ba bàyyi. ba mu jàppee ba léegi ba ma ko wanee ne damaa bëgg liggéey ba léegi bawul lu mu mën ak lu mu mënul mu ngi koy def lépp xalam ak xalaatam ak lépp mi ngi koy def donc dootuma ko ñaanal naa ko bàyyi ak borom Touba rek. di ngeen fi gis lu nekk ndax nee naa leen. Daara yaa ngi ma énervé loo fina si loo nekk man tënkee danga maa réeral di. damaa déclaré sama bopp police wax rajo daa réer ñu indi ma fii unité 24 Kër Massar. si loolu ne. maa ngi ci jàmm. yaa ngi ci jàmm bu baax maa ngi ci jàmm bu bëree bëri rajo. yaa def nii waa gis nga. sa frontal du sa sëba. waaw sama naturel la du ruus. mukk da ngay peñe boros. yal ma avertir yal ma wokk mais sama classe tamit baax na. billaay waaw dafa baax. déedéet yaa ma defaral. merci beaucoup. dama bëggoon xam place bi nii ñaata at la def. nee na bett ma woon ñu bëggoon xam te parce que daa am benn ku may seen fii da ngeen xawoon nuroo mais avant ñoo dem su nuroo waale bi damay xool yi yàññ yi ngeen teg fii dafa mel da ngeen di def période mees gisu ko woon xam naa question ba waxu ko. nee naa bi ma teg sax kóor bi dee moom la jox na ma ci benn wax naa ko da ngay kër yi question bàyyi di ma topp te xamoo li may wax da ngay teel ma tey bii. lii du pour yow li nit ñee koy teg te yow wéréw sa parage bi baaxul doo génnee couleur sëba bi. frisé la laal. ñu ngi jégalu de tey dama indil gan goo xam ni wérut moom nag. c'est cameraman seeroo ma si man yow jëlal ba lii dama sajji ba bari doole. je suis belle baby ma daaxale lii dafa mel ni lii ay cuuraay la merci beaucoup moom sama gaay ni dafa mel ni ay cuuraay nga fi teg yu baax. fii daal bëri na ay bagages yu jigéen fii moom bëri na ay bagages yu jeeg gommage de corps yaa ngi fi savon éclaircissant yi cuuraay yaa ngi fi gommage yi gis nga bii nii bii gommage la bu la neexee sax bu laal saabu jéeg ju ndaw ji dañoo bëgg lu baax. kii macha allah wurus la ngalam la xale bu am jom une femme battante koo xam ni takk ndigam taxaw ci bunt bi jaay géej sax defu ko muy dara ndax bëgg avenir u Sénégal bëgg avenir am bëgg avenir ay mbokkam xeebu daree liggéey. kii ndeyam da ko ñaanal baayam da ko ñaanal yaayam ci loxoom la dogee ak ay ñaan kon kii day dem te kenn du ko téye dafay dem. yaayam briquet képp carton briquet la ko jëndaloon bi muy xaleel na ko am jaayal benn fukki dërëm ñun ñu koy ree waaye lu mu jaay dajale. daaro yoon bi gudd na loolu te lëndëm te bëri xaaxaan waaye am jom une femme battante xam lu mu bëgg xam fu mu bëgg jëm xam fu mu bëgg yegg moo tax mu toog ba léegi nii yàlla indi ko xéewalam bii. may ma tuuti dama wax ci jëkkëram fara jaw majoor xoor laajte jaw majoor xoor koo koy baax yaay jëkkëram ak a baax lii ngeen gis fi yëpp moom la kon nag yal na la yàlla bàyyee sa jëkkër yal na leen cat seexlu. ñu ngi kontaan ci mag ji gis ngeen li mu wax ci moom nee naa leen
képp ku ni baax na dan naan ndax mbokk yaa ko wax te mag sax bu baaxee mooy ndey magay ndey te sa mag moo la témoignel mu ngi mel ni sa yaay moo taxaw témoigné ci yow te ñu dégg lii sa jëkkër di def ci yow ak ni mu la jàppalee ñun daal gëm nañ la parce que dañ laa gis xam ni mbaax day feeñ ci kanam dañuy tàggoo looy tëjee. li la sa mag bi seedeel man mi di wax ak yow sama mag du ma ko seedeel ndax damaa bon maa gën a bon sa àdduna bi. waaw deuxième partie bi jeex na li may fasal mi ngi ne rajo moom kese moom moo koy def keneen ku si boo ko jàpp ne dangaa buux sa bopp daal di dugg wante bu seeree nag doo dugg mais man moom comme ni nga koy waxee rek gis ngeen dama belli Fina Fashion numéro bi di 76 563 43 43 yaa ngi ñëw fii jàppoo sax numéro bi 76 500 xam naa ko 563 43 43 fii la ñëw leen fii defaru ba baax ba belli 76 563 43 43 am mën nga dem jógal dem. ayca Fina gis nga ko tey moom reet di nga reetaan di nga bég macha allah ki ma la indi la day ruubekat la nan ngay tàggoo. waaw maa ngi tàggatoo daal di gërëm ñëpp di ziar ñëpp kontaan naa ci ñëpp mag ak ndaw xarit ñëpp daal bàyyi ma su ma limee damay juub waaw gërëm naa ñëpp daal. kon ca kaw ci kanam ci lu baax noonu lay demee beneen yoon séntu leen ma feneen ak li may fësal du yomb te du mos a yomb.